góor bi ñoo bañ ñoo ne yow doo takk kii nga xam ne taatami mu ngi ci internet bi yaayu Tyfa Guissé daal di yëg loolu daal di mer daal di ne sama doom de ku bañ na ma jox sama doom ku bañ na ma jox bu dee mbaam la bëgg naa bu dee caga la bëgg naa bu dee dëmm la bëgg naa lu mënti xew sama doom ku bañ na ma jox leer na mère bi dafa mer le fait que bu njëkk lañu bëggoon def sëy bi mais famille ku góor gi ñoo si antutoon ñoo ne non ñun di nga takk ku ne ba mu des kii di génne ay cëram ci internet yéen ñii di commentaire naan slip rek la ak soutien gosse bu ma leen bloqué di ngeen dem wala ma muté leen slip ak soutien gosse est-ce que plage la nekkoon taxaw di photo slip ak soutien gosse ñaata jigéen ñooy dem plage def slip ak soutien gosse du déranger kenn mais ba mu defee slip ak soutien gosse du daf ko doon vidéo am ku mu doon yónnee mooy genre le motif bu leen ma wax loo waay ñaata nit ñooy dem ci plage partout dans le monde def slip ak soutien gosse ànd ak seen yaay du déranger kenn mais xale bu jigéen bi bay vidéo am di fuité est-ce que dafa nekkoon plage slip ak soutien gosse génn dafa am ku mu doon woon ay cërëm mu def slipam bu baax def soutien gosse di def ay bagaasam bu leen ma dugal ci ay ñàkk fayda waaye bu leen ma arrière loo man li may xam naa ko yéen a ngi nii naan waaw dëgg la slip ak soutien gosse bu doon dañ la fekk si plage photo la on a rien à foutre parce que fii ñëppay dem plage muy pas di mère dañuy def ay slip wala soutien gosse déranger wul kenn mais boo tegee sa néeg def sa yu baax dafay soutien gosse wala def si ay bin di photo ba loolu génn dañ koy jàppee sa lu motif a génn leer na j'avance du ma si tardé jamono jooju ba loolu génnee xale bu góor bi jamono jooju la bëggoon takk Tyfa Guissé famille xale bu góor bi daal di ne bëggunu seen doom seeg Tyfa Guissé parce que Tyfa Guissé ay cëram mu ngi ci toile bi yaayu Tyfa Guissé yëg si loolu mer ñu dem ba ci biir Tyfa Guissé si boppam si lu yaayam wax ak lu papam wax laay wax nag yëg succès beru du woo papa ji du woo yaay ji papa ji ak yaay bi laa dégg ñu wax ko ci pulaar ba xew bi nii sax yëgaluñ ko papa yëgaluñ ko yaay papa ji ba ma dégloo maa ko déglul sama nopp mu ne moom dara mettiwu ko lu dul ñuy takk doomam te muy dund am teraangam yëgaluñ ko xew bi même bu dee au juste moom moo maye woon Tyfa Guissé maanaam raqu papam genre mën na ko takk mën na ko maye mais lu gën bu ñu jàppee jour di maye ñu woo papa ji ne ko allo papa diw naam sa doom de jàpp nañu jour lundi wala mardi dañ koy maye papa ji ñëw andi teraangam bégal doomam mais waxuñu ko papa ji papa bi loolu moo tax mu mer papa ji laa dégg mu wax en pulaar mën naa leen tegal vidéo bi mu ne moom lu tax mu mer Tyfa Guissé woowatu ko téléphone papa ji de moo ko wax baayam bu ko jur moo ne sama doom ay jamono ngi nii woowatuma téléphone lijjanteetuma ba bañ koy maye yëgluñ ma sax te pourtant maa ngi dund mën nañu ñëw yëgal ma yàlla may na ma teraanga tukki woon naa ma jël teraanga ñëw defal sama doom parce que ku ne ñaan na bu ñuy maye sa doom nga dund nga ñëw defaral sa doom mais respecté wuñ ko waxuñu ko mu am lu ko metti yaayu Tyfa Guissé mu ngi fi France moom it génn na mer na parce que moom it joxuñu ko cër xam nga lu tax parce que sœuru Tyfa Guissé bi mooy defanteeg yaayu Tyfa Guissé sœur bi moo yóbbee Tyfa Guissé bul woo sa yaay bul woo sa papa ñun dinañu takk bi dinañ xew bi
acca mu ngi noonu mais dans tout ça tey bu ma doon jëkkëru Tyfa Guissé wala famille jëkkëru Tyfa Guissé dinaa ko ne demal nga tuubali sa papa demal nga tuubali sa yaay woowal sa papa woowal sa yaay loolu jëkkër ji sax ko war a def parce que Tyfa Guissé xale la te comme comptam am na 3 millions d'abonnés dof bu ne da koy tapotel buzz jarul yenn yi ñu lay maye sa papa bëggul sa yaay bëggul kan moo la andi si dunya bala sa yaay ëmbee 9 mois boobu sa jëkkër bi tey xamoo ko sa goro yi tey xamoo leen waa TikTok bi nga am 3 millions abonnés xamoo leen sa yaay moo la ëmb 9 mois sonn ci yow nga juddu sa yaay di la toppatoo sa papa di joxe ordonnance di la toppatoo ba nga toll fi nga toll tey di am borom kër sa papa war na ko yëg sa yaay war na ko yëg yaay xale ku ko waxul di waxu ko dëgg mais damay gis yenn nafiq yi naan way yenn parents yi teg nañ coono seen doom Tyfa Guissé dafa war a dund bonheur ay waxu yi daanu si saret yaay du morom baay du morom jëkkër ji mën nga sëy ak moom fii ak 1 an ñaanu ma ko yàlla nag sëy ba ñaf ndeem dama koy waxee nii pour ngeen dégg man sama wax duma ko beddi beldel gis nañ fi sëy bu ne rawatina sëyu réseaux sociaux sëyu affaire de soi-disant influenceur sëyu soi-disant ay nit yoo xam ne dañ leen a xam 1 an sëy bi mën na ko biire sa jëkkër wuti beneen jigéen nga tumuranke te yaay du la bàyyi papa du la bàyyi nit mënoo am ci kaw suuf lu gën sa ndey nit mënoo am ci kaw suuf lu gën sa baay donc ku bëgg Tyfa Guissé lii la koy wax amul jay soxna si yëkkati sa téléphone nga woo sa yaay nga baalu ko àq yëkkati sa téléphone nga woo sa papa nga baalu ko àq déplacé wul dem ba sa papa fu mënti nekk nga toog ànd ak sa jëkkër nga baalu leen àq nga continuer sa sëy te boo leen baaloo ñu baal la ñoo la jur mais doom warul wone reewande papa ak yaay sànku rek sa toroxtaange ngi sa kanam de Tyfa Guissé duma gisaane kat de waaye ku sa papa kontaanul ci yow ku sa yaay kontaanul ci yow sa ëllëg du baax loolu moom baye boo nga laaj ko ñii tàngaloon seen xolu yaay ak ñii tàngaloon seen xolu baay mën nga bëgg 1 an 2 ans 3 ans 4 ans 5 ans 6 ans tumuranke moo lay dib ba ne lan la yàlla ne sa yaay bi nga toroxal sa baay bi nga toroxal loolu jarul jàng pour xam ko nekk leen ay nit tey jii benn Tyfa Guissé bu amee jee doom ëllëg doomam bu ko def nii dina am lu ko métti yow mii di ma seetaan sa doom bu la defee nii di nga am lu la métti yàlla dëgg la bëgg kenn du jooyloo yaay kenn du jooyloo baay papa bi ku ko dégg xam ne xolam jeex na xolam métti na yaayam mu ngi fii ci France nelawul lekkul mu ngi wax rek di jooy loolu war na mën a jig doom bu jigéen ndax lan affaire de jëkkër yaay neewul ànduma ci sëy bi waxu ko waxtaanal ak moom yaay lu doomam bëgg rek bëgg na ko mais doom du jaay réew yaay wàccee sa bopp yow doom jël sa téléphone paas sa jëkkër ngeen tuubal yaay sëy ba neex sinon du baax ci yéen de jëkkëru tey jii nga xam ne chaque jour ñu ngi dem tribunal di tas sëy yi xanaa laajtewu leen de ay sëyti bees ngeen bu ngeen laajte woon xale yu jigéen ñi duggoon ci sëy dinañ leen ne teel si sa yaay bi ak sa papa ji moo gën sa jëkkër ji ngay téye jëkkëru tey ci 10 personnes ñaar rek ñoo si jubal ba l'an 2500 ñu si des yëpp problème sur problème nga dof ñu dóor la arrêt nga wax ñu mbëkk la sa yaay nag du la dóor arrêt du la mbëkk sa bonheur rek la bëgg nga gën fi rek la bëgg barke Rasulaay dee leen wax xale yi dëgg kaalee sukaaɓe gonga yo yaa o yarloo yummako e bammako baaba wona gijo nene wona gijo ko ɗum de
so yumma weltaki bamma weltaki Allah weltutako il faut neddo gandon dum il faut Tyfa Guissé andu dum yumma ko weltaki bamma ko weltaki o weltutako de sonon jidi mo kale mo gonga sonon jidi Tyfa Guissé o wura o sella o daña jam wimo ya noddu bamma mbiyamo baba yaafa noddu yumma mbiyamo nene yaafa so wona dum tan a dañi bone dewgal mo ganduɗa nene weltaki baba weltaki a dañoyi bone feere ma boni wallahi feere ma boni sa ala duwaw baba ala duwaw nene wona SMA duwantoma wala yimɓe TikTok duwantoma ha nanga ko baba duwantoma e yumma nanga leyri côté boobu dam ko doon may sama mbokk Haalpulaar yi tuuti ñu mën a jël lii yónnee ko waa dëkk ba ak Fuuta ak Mauritanie kaale mo gonga Tyfa Guissé ko cukalel bammo ko holto jooɗi no yiya ko arani taw yummo ko no yiya ko arani taw gorko hande jarani sodde baba gorko hande jarani sodde nene sa soodi bamma walla yumma taw gorko jango e jam gorko ma fiima piggal a dañi bone ɗum kam gandon ɗum gila joni il faut respecter nos parents yaay ɗum morom baay ɗum morom kono sukaɓe rewɓe hande saabaji koɓe bela fof ɓe maɗa wona noon yummo ko nani waya bammo ko nani waya koreji nani kaala pour hollum ha ngaɓe tan gone TikTok he tan kokke Tyfa Guissé jam kokke Tyfa Guissé jam on jidanani mo jam wallahi on jidanani mo jam son jidinino Tyfa Guissé jam haala ka nde ummi mbiya Tyfa Guissé min ƴewani hol dañɗo gonga mo dañani gonga ɓaade ko ane bamma walla ane yumma nodduɓe jafnonaɓe haala ka gasa ɓe mbiya min jaafima duwaw ari jaha lawol ma ko ɗum woni gonga hay goto oto ndar hol dañɗo gonga mo ala gonga ɓinguel ƴeftata gonga totta e dow bammum ɓinguel totta gonga e dow yummum no wawi yarde fof yummo ko dañi gonga no wawi yarde fof bammo ko dañi gonga gande ɗum nde yummo ko sowotomo nde 9 mois nde onon haaloɓe ɗo ɓe fof hande on gandano holkonde Tyfa Guissé wallahi nde bammo ko ƴeftata sawru no yaha ne liggo na arana totta yummum dépense yo sonnon Tyfa Guissé cours yo nan ɗum école onon ɓe wonɓe hande ɗo fof onon mbiya onon mbaɗamo protégé walla onon mbaɗamo défense on ganda holgonde Tyfa Guissé goppemo e bammokko goppemo e yummokko ɗum woni gonga neɗɗo wonta nafiki son belama noon mbaɗon comme affaire mon dawaɗi tan onon jatto tan kaadi mon so arti tan kono ko kalmi ɗo ko neɗɗo ittata ɗum ɓiɗɗo debbo a heɗoto yumma ɓiɗɗo debbo a heɗoto bamma sa ala duwaw nene a ala duwaw baba a dañi bone te ni no haala ka yarini baba weltaki nene weltaki ɗum ko bone koy bone waɗi de wallahi bone waɗi hol tagi ɗum ɗon gorko yalla tere jamais min mi yahata miɗa resa e nenam weltaki e dewgal babam weltaki ala mi waɗat pause haɓe belto hen mi yaha hen ɓinguel dañɗo duwaw ko noon yarata ɓinguel dañɗo duwaw fof ko noon yarata miɗa foti resede mi tinnanan nenam how tinane kay ha waɗana kam hen duwaw so jaɓani mi waɗamo convaincre how jaɓa min jewta hen hamin trouve terrain d'entente babam no wawi wonde fof mi haalnamo o jawani mi yewte makko mi funtirne makko ha baba mbiya kam ƴeftu ya ɗum moƴƴi ɗum woni gonga sowona ɗum tan on dañi bone gorko ma ni wasde watta pas respect il va pas te respecter di yo bama lay takk sa yaay begul sa papa begul ale caqaj ale dégage ka laakar ale bamma weltaki yumma weltaki mbiɗa andino min mi weltotako ɗon sakkito mbinde worɓe hande mbinde wallahi
min jiiɗo neɗɗo fof mariage fof yama ɗo Sénégal o Mauritanie France Angleterre façon mariage fof yama ɗo wallahi gorko toon sakkito miɗa andino ɗum yahata nde jiimi bamma na haala yumma na haala ɗum yahata alay ya ka sédére ya to paada après yimɓe jala wi min gandino kay ɓoyata salamu aleykum nden ɗon caloɗe ɗum ɗon caloɗe koy oton daare woyi mariage on va acheter des bagues des bijoux de wona mariage ko bague et bijoux et comti et gayi non c'est pas ça fondement mariage ko duwaw yo baba jab yo nene jab yo koreji jab hayso ko ndiyam ɓumɗam waɗa mariage validé kono noon mariage uji man hande deeladi ko on coodi gayi 100 jawɗi 300 gertoɗe comci oruji basuji ɗin tan kaltone mariage waɗa une semaine mariage dañi bone c'est très sérieux non c'est très sérieux c'est na hamni dewgal fijirtake kon sukaɓe noon ay nde jimi vidéo mi yi bamum Tyfa Guissé ko babiraɗo o fuɗɗima naybude machallah yummomne kadi wona cukalel yummum Tyfa Guissé omo andi de wona yumma arate envers ɓinguel ko ɓinguel yahata envers nene wona ɓinguel foti tiɗde hoore kote bammo ko yahtano yiyal ɓinguel arta ko ɓinguel yahata wi baboyam yaafo jaafoɗa koy ɗum woni gonga kalden gonga je vais pas rester là pour dire bamum Tyfa Guissé a tort ou yummim Tyfa Guissé ɓe mbawa dañde tort a wawande debbo ɓinguel debbo aɗa rese hande ɓe tinani ɓe beltaki hen ɓe jaaɗani hen mais yewtu ha yimɓe mbaɗa d'accord c'est tout gorko kam ko intérêt mum tan darata ya aro yo how tan ko ɗum tan so bamma weltani o wondaka so yumma weltaki o wondaka an ya ar tan ya lelo gorko ko ɗum tan darata ko an noon foti darde intérêt ma min de nenam weltaki mi dañi bone nenam jibinɗo kam weltaki babam weltaki goya gorko ma kam so to ndem o wondaka mani il s'en fout konko kam yo kelle ndaw yo kelle ngar ha yimɓe koto jamma tan o fotma a dañi bone wallahi a nimsotoyat noon de ma nimsotoyo ça sera très tard noon yaa koy anda ko janggo anda ko ɓaawo janggo nene wawi mayde baba no wawi mayde ya ƴeftoye duwaw baba e duwaw nene kala ko dañɗa yo bamma ɓurane e yumma ɗum woni gonga ko ɗum yimɓe gandi min gorkam ɓuranta kam nenam gorkam ɓuranta kam babam debbam ɓuranta kam nenam debbam ɓuranta kam babam ɗum woni gonga par ce que so Allah ari nelaɗo ari ko nenam e babam so wonani kamɓe hande mi arata e oɗo duniya haɓe kaalaɓe miɗa rese walla miɗa resa donc il faut respecter les parents no wawi wonde foof noon ko ɗum woni gonga ko Allah winduma mo tagɓo winduma ko nelaɗo après mo rewni ɗum e yumma e bamma mo gaddata après Allah e nelaɗo yumma e bamma après so gorko no ara gorko ara so debbo no ara gorko debbo après so ceerno ara no ceerno ara kono après Allah e nelaɗo c'est les parents donc il faut yimɓe gandere noon donc ɗum wonni haalam tan e première ɗum ɗo ɗum après moi je passe donc li ma doon wax yaakaar naa ni wax naa ko ci comment dirais-je wax naa ko ci olof tuuti waxaale ko tamit ci pulaar parce que tamit duma fa tardé li ma fa bëggoon wax yëpp wax naa ko sincèrement parler mooy affaire Tyfa Guissé ak yeneen ak yeneen duma si tardé parce que je vais pas prendre tout mon temps di wax affaire de Tyfa Guissé ou je sais pas quoi et quoi oui kii moom bëgg na woote moom nee na dafa am problème mais nee na daf ma ko bëgg wax après man mu wax ko xaw ma lan ak lan man daal muy woote rek woote kenn xamul li la ku nekk ak sa problème tant pis
jàmm alhamdulilah